waay féexal sab xol original neexal bu te am na gu original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo. KPR transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko. Boy Niang Siteu attendu à l'arène mu mel ne daal tëgg na gala boo xamante ni tey ba mu Gora Ndoye mu ci woo ñoom Ama Baldé Boy Niang ak Siteu. waaw maa ngi koy saluer bu baax. Gora Ndoye ndeysaan suma xarit la su lépp la président amateur. ba may jàppale du tey. ba ma naan ma góorgóorlu. lamb dina la mës a dégg du tey. maa ngi koy ñaanal le 13 juillet. mu tëgg combat bu neex na diggante Maguette Seck ak Mbagnick Kaïré. waaw may ñaanal Maguette Seck yàlla na ko yàlla may ndam ndax grand bu ñàkk ñaan la. sama combat bi passé dafa wàcc conseil ma. mën naa ne sax moo bëri làmb ji. nit ku ñàkk ñaan. barke yàlla di ñaanal John Kara mooy bëri spécial. maa ngi koy ñaanal képp mbër bu ciy bëri bu dul bu nekk mbëru géej waaye maa lay ñaanal yàlla may la ndam. ci doole Cheikh Ibra Gora Ndoye maa ngi koy ñaanal yàlla na ci gis réussir total. ci bés waaw nit ku baax la. journée bi passé sax dañ ma si doon décorer. macha allah muy amal Gora Ndoye waaw mu nekk ku baax lu Elton li mu wax nii. man bi muy nekk tailleur may doog a démarrer sama métier mu décorer ma jëndal ma yére bu rafet parce que ñu ñoo dëkk Pikine mu gis li ma doon liggéey mu encouragé ma boobu kenn xamu ko woon waaw boobu ça fait que maintenant 15 ans donc ñu dëkk Pikine mu doon ki nga xamante ni dafa bëgg làmb yàgg topp làmb andil na ma ay mbër Pikine yu bëri pour ma jàppale leen ku mel ni Géant bu nekkoon écurie Falaye Baldé nekk États-Unis te kooku bi mu tukkee ba léegi du ko woo sax du ko nemmeeku te kooku moom dañ na lu ne ci kooku mu ñëw na bi muy nekk président des amateurs ma ne gonka parce que jot na nga liggéey ci métier nga ciy wax nga ciy def ses actions te kenn ràññeewu ko buñ la tegee président des amateurs day doon consécration tey nag mu dem ba nekk promoteur di liggéey ak ay promoteurs yu mag sa journée du 13 nag combat bu neex la Mbagnick Kaïré ak Maguette Seck Maguette Seck ku am fit la mën a bëree nag xam nga ku am fit mën a bëri mën a freiner ay xale Mbagnick nag doon doomu mbër am na ki ma doon wax nii tamit Mbagnick moo dàq bëre sax ki nga xamante ni moom mooy magam moom mooy Diène Kaïré parce que dafa am bëre bu nekk ci moom gis nañ li mu defoon ci tournoi bu lii daal di organisé bi ñu organisé woon donc mbër la bi nga xamante ni vraiment am na lépp pour réussir waaw mais combat bu neex la Go Salam production tëgg te di féliciter Gora Ndoye ak Abdou Salam di leen féliciter bu baax a baax a baax Al Amine nee na nag Ama Baldé Boy Niang Siteu ñu ngi leen di xaarali si arène bi si journée. loolu kon dina taaral bés bi. waaw parce que Ama Baldé ak Boy Niang. ak Siteu buñ fa dajee moom. dina neex trop dina taaral bés bi waaye est-ce que combat du fa taxaw. waaw pourquoi pas. mais pourquoi pas. est-ce que combat du fa taxaw. est-ce que tëkkante du fa am. du fa am waaw mais en tout cas nag Gora Ndoye moo leen invité. waaw en tout cas Gora Ndoye daal moo leen invité te vraiment ñetti ñooñu mu invité aussi vraiment tey war nañ ko mën a teewal. parce que xam naa ne ku si nekk xëy na Gora Ndoye am na lu ñu nokki waa aussi Gora Ndoye aussi ku ba xam ne vraiment day sonn aussi ngir làmb effectivement donc loolu moom dañ koy rafetlu bu baax comme li Dembélé wax donc vraiment ni mu ko expliqué vraiment kon kooku nit ku baax la kon et puis ñu ngi koy ñaanal yàlla bés bi mu am avancement bu baax waaw bés bi am avancement bu baax a baax waaye buñ jógee le 13 nag dañuy jàll le 14 rek incha allah rabbi ba léegi rek ci biir journal ba sunu lamb mu war a nekk journée boo xamante ni day journée Ndiambour production la diggante Brise de Mer ak ki nga xamante ni moom mooy Petit Lo ñu tuddee ko nag Alaaji Ndiouga Dieng vraiment mu war a nekk le 14 doyen Dembélé. waaw combat de génie la. ñaari xale yi ñu xaw a tolloo si taay. tolloo dayoo dëgg la ñaari télé yi mën a bëree également. am job nag gis nga Petit Lo. mun naa wax ni papam ancienne gloire la. Ibou Diouf. mooy magu Modou Lo donc Petit Lo topp tànkay Modou Lo. parce que mënoon naa topp papam. mais dafa xam ni Modou Lo. exemple la. sama papa la donc su ma ko toppee topp ay conseil am ay ndigal dinaa am lu ma amee te fu mu toll ni nu muy bëree ak nu muy waajalee ay combat musul ñëw ci làmb nga ne cëm ndax dafay entraîner ba taxaw musul ñëw ci combat nga ne ci amul fit dafay ñëw def lu mu war a def dem yoonam donc mbër bu mën a bëree la mbër bu nekk ci ay loxo la donte kii mooy ëppale moyen Petit Lo mais Brise de Mer am na caaroy
te si tefes la juddoo te tefes lay entraîner chaque jour ku mën a bëree la waaw ku mën a bëri donc combat de génie laa ko tuddee quand même combat bu neex la war a doon incha allah combat de génie la combat bu neex la war a doon waaye ba léegi rek bu ñu jógee la kaw rek dañuy jàll aussi le 11 août incha allah rabi mu ne war a nekk aussi saga des grands contre petits ba léegi rek diggante Tonnerre ak ki nga xamante ni tey moom moo di Tony Junior loolu nag Diender production ñoom ñoo ko tëgg Al Amine noo gisee combat boobu. te Tony Junior moo gagné woon drapeau chef de l'état bi. waaw war a dajeeg Tonnerre. waaw boo xamante ne nii c'est un lutteur expérimenté. donc c'est la jeunesse face à l'expérience. dina nekk combat bu neex. donc Tonnerre moom vraiment man dama ko xaw a ñeewantal quoi. waaye dama gis ne carrière am moom vraiment fu mu mel. fu mu toll léegi. jafe-jafe yi défaite yi mu enchaîné. dans sa carrière mais bu mu découragé quoi. gis nañu Tafa Gueye de léegi mu commencé waat dem donc xam nga mais mi ngi dajeeg xale boo xam ne gis nañu mu am ay jaloore yu mu defar. si at yi ñu jógee. surtout Tony Junior bi nga xam ne moo gagné drapeau chef de l'état man. beaucoup surpris. moom combat yi mu def foofu je pense que moo daan. moom général Malika waaw. jëli bu rëy boobu. donc kon Tonnerre am na combat. am na combat. am na combat. am na combat mu ne mu war a nekk aussi combat bu neex a neex combat bu rëy rëy yaakaar naa ne Mara ba léegi rek su ma juumul noonu la ñuy jàll aussi si li nga journal bi nga xamante ni tey moom moo di journal bu record tamit ba léegi rek mu ngi wax ci li nga xamante ni tey mooy combat Tapha Tine bi Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 mu ne le géant du Baol qui se fâche. waaw la question qui fâche le géant du Baol. waaw la question qui fâche le géant du Baol loolu nag moom mooy question bi nga xamante ne nii tout le temps moom la ñuy wax mooy comme quoi que s'il a peur de Balla Gaye 2 te pour man jàpp ma ne Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye 2 man dama jàpp ne rek Tapha Tine c'est une personne timide man dama jàpp ne dafa nekk Tapha Tine personnalité am moo nekk nit koo xam ne dafa am kersa man loolu laa jàpp si sama xel et puis chaque fois même parce que Tapha Tine même communication lay am à chaque fois donc góob ne dafa ragal Balla Gaye parce que bu ragaloon Balla Gaye xanaa Tapha Tine du jëlaat avance su Balla Gaye et puis am na yaa ngi si tu te rappelles bien ñu ngi laaj fii David Coppola son entraîneur ndax psychologiquement liggéey nañu aspect boobu noonu ci Tapha Tine par rapport à sa préparation muy wax comme quoi que ne psychologiquement physiquement mentalement sur tous les plans ils sont prêts pour faire face à Balla Gaye kon combat bi ay jours ki des bu fekkee dafa ragal Balla Gaye soxla muy def stade parce que Balla Gaye koo ragal munoo ko daan ku ko ragal munoo ko daan mën na nekk tamit une stratégie Tapha Tine di jéem a won Balla Gaye ne dama laa ragal pour le jour du combat mu jéem ko aspirer Balla Gaye song ko parce que boo xoolee Balla Gaye ñi koy daan d'habitude naka lañ koy daane dañuy taxaw aspirer ko Eumeu Sène na ko aspirer am ci moom li mu bëgg am donc mën na nekk une stratégie pour Tapha Tine aussi pour mën a daan Balla Gaye pour mën a daan Balla Gaye yaakaar naa ne am na solo doyen la question qui fâche Tapha Tine waaw c'est vrai xam nga tamit tout le temps ngi leen naan da nga ragal sa moromu góor boo nekkee ku am jom nag dalay fâché ça fait dalay énervé mais nag loolu bu mu focaliser wu ci loolu parce que lamb boo gis dina am benn détail bi nga xamante dañ koy concentré ci mbër Balla Gaye am na si dernier combat yëpp gars yi dañuy naan parewul après dalay yokk jom de telle sorte que da ngay bëgg a prouver le contraire waaw Tapha Tine waaw war na ci mer mais pour man jarul mer il faut prouver le jour J que ragaloo ko loolu kese la réponse c'est le 21 juillet waaw le 21 juillet si la ñuy xam ndax da ko ragal parce que lu mu jot a wone dans le passé ñu bëree dañuy yaakaar ne du ragal sax mais mun nga am loo craindre si sa adversaire xam nga du ragal parce que góor ñu nekk ci làmb amu fi tapet mais bu fekkente ne am na loo bàyyi xel sa morom loolu foofu la ñuy waxee mun na ko craindre parce que daan na ko 2 fois si Mbapat ak le 2013 loolu mun na tax nga am loo mayen ci moom ba psychologiquement dañuy sentir ni Balla Gaye effectivement moo gën a nekk à l'aise moo gën a ñemee moo gën a jàpp ni ki Tapha Tine waru ko sonal voilà Tapha Tine nag mun na ko craindre ndax loolu aussi yaakaar am na solo Bébé Elton Tapha Tine mu mel ni question bi ñu koy laaj naan ko ndax da nga ragal Balla Gaye da ko métti da koy merloo waaw mais àdduna gars yi lu ñu gis la ñuy wax mais loolu bu fekkee moom jàmbaar la parce que tey jii kenn ku la bëgg jar na daw ba dee moom dafa war a trayante teg ci bakkanam waa géej waaye dañoo yónni Balla Gaye 2 dañ koy yàkkamti combat bi daan rek la war a def
te moom xam na li koy xaar géejawaay. ndam rek lañ ko sas te incha allah am nañ yaqin ni dina duma Tapha Tine dina ko daan. ñun loolu lañ ko sas. parce que mi ngi ci liggéey bu jéggi dayoo macha allah am nañ confiance ci moom. moom mooy suñ te defil mooy suñ lépp. mooy seen lépp. am nañ confiance ci moom. li des mooy le 21. mu dem jëlali lu ndam li indil ñu ko. te incha allah dina ko duma dina ko daan. Tapha Tine na taxaw lu mu def baax na taxaw rek mel ni koy photo ñun ñooy bëre ñooy xeex ñooy duma ñooy daan lii maa la ko wax. te bu amee kuy teg na ñëw ñu teg. lu mu bëgg ñu teg ko ci combat bi. waaw. yaakaar naa am na solo ba léegi rek si biir journal record rek ñi nga xamante ne rek Laurent Ndiago vraiment nekk phénomène boo xamante ni tey un arrêt brutal pour un phénomène Al Amine ñoo gisee Laurent. waaw bon ñaari défaite la tegle. mais goo ma ne du arrêt brutal ah parce que c'est un jeune. Laurent il vient de débuter sa carrière. pour man ba pare nit ñi bëgg nañ ko xam nga communication bi mi ngi jàll. pour man il doit juste continuer ses entraînements. Tafa Gueye de nax na ko daan ko. waaw mu ñëwaat bii passé aussi sekk ndaanaan daan ko. donc loolu lu koy waral mooy maanaam day continuer ses entraînements. mu continuer xool lan moo koy ñàkkloo ay défaites ñoo koy indil ay défaites. mu jëm ko éviter. surtout mu concentré wu sur le plan sportif. nga concentré wu ci entraînement yi am na solo dëgg la mën nga di communiquer ñi bëgg la mais boo concentré woo ci entraînement yi comme il faut. pour man Laurent su commencé waatee am victoire. nit la ko jeune la boo xamante ne ni carrière am. fu sori lay dem. parce que ñi bëgg nañ ko. et puis gox bi mu nekk. donc di jàmm gën et puis am na bëri na ci ay supporters. donc il suffit mu gën a concentré wu ci entraînement mais goo mënee dina nekk un arrêt brutal. gëmoo ne dina nekk un arrêt brutal. doyen Dembélé. waaw ki mu mujjee jël Seck Ndaanaan. Seck Ndaanaan. moo ko ëpp bëre. moo ko gënoon a pare. donc moo ko gën a tey si ay combat. su nekkul Laurent dafa andi dóor mu daanu comme magam ñëw dóor na mu daan rek mu bëgg a andi loolu. parce que dafa ñëw privilégié xeex bi. mais xeex bi mu daan privilégié baaxul. xoolal Liss nu mu xeexee ak Jos. dafa taxaw ba am buntu dóor. waaw. mais ngay xeex ak nit nga daw topp ko noonu mel ni. ki topp sàcc. du loolu. ci góor. donc xeex dëggantaan da ngay taxaw comme Liss bi mu def. sa xeex sa kenn du xam ndax da ngay xeex wala taxaw jël sa temps di ko natt ñu jàpp ni da ngay bëre bi ñuy dóor Liss ay kuwam bu dóor sax ralenti ñu bëri duñ gis. donc Liss exemple la ci moom. na xool ci Liss magam la. xam Liss nu mu amélioré wu. ak nu muy taxawee ci biir géew bi. ak nu muy bëree ci biir géew bi. affaire bi donc si nu ràkk la. bëgg nañ mu avancer lool ci làmb ji. mais na xoolaat tuuti ay adversaires yu muy jël. pour mu taxawaat na xoolaat façon bu muy bëre. mais na continuer di animer. parce que loolu moo tax ñu ko gën a topp. ñu koy gën a fan di ko gën a jox ay combats yu baax. mais parfois da ngay jël adversaires yi nga xamante ne baaxul ci ñoom Seck Ndaanaan xam naa ko lool moo dàq bëre. te ba pare nag combat bi depuis signature contrat ba fin da ngay xam ne psychologiquement sax dafa dominer woon Laurent. mais Laurent. Bébé Elton Laurent Ndiago Seck Ndaanaan da ko daan Tapha Gueye daan ko. waaw mais ñu ngi suñu frère boobu ñu ngi koy encouragé bu baax di ko wax mu góorgóorlu. waaw. yokk cere doole ñeent. waaw bu ñu ko joxee dañ ko jël. lamb non man ñooy booy du ma ci bëree kenn. doo bëri booy. déedéet yow ci kaw rek maa ngi cour des grands. barki Serigne Sall du ma fi bëri benn booy di ko rey. kaw bi moo tax ngeen bëgg a dugg cour des grands. Laurent li nga wax. waaw suñu frère la ñoo bokk métier nu ñuy def. jàmm leen seex. ma ngi koy ñaanal mu gën a góorgóorlu. lamb da ngay gëm sa bopp góorgóorlu. fi nga nekk nii yaa fi indi sa bopp gën a la góorgóorlu. takkaat dàll yi dugg ci géej gi. lépp lu la manqué nga ut ko ñëw teg. waaw bu yoon jeexul wax si du jeex. mais booy du ma ci bëree kenn maa ngi cour des grands. barke Serigne Saliou Mbacke. ba léegi rek ci cour des grands boobu la ñuy wax Al Amine rek. waaw coach su Jaboog nee na Balla Gaye ak Tapha Tine nekkuñu si forme. waaw mais loolu moom ci lan la ko teg. ah bon. waaw loolu la wax de coach su Jaboog Balla Gaye et Tapha Tine ne sont pas en forme. des fois nag Boucar. bon je sais pas diiruma phrase bi. su fekkee sensu phrase bi. peut-être mën na wax ne Balla Gaye ak Tapha Tine nekkuñ ci forme mais. wala sensu phrase bi en tout cas. ne sont pas en forme loolu la journal bi dugg. bu dee moom foofu la taxaw. waaw ne Balla Gaye ak Tapha Tine ne sont pas en forme. man je suis pas d'accord avec. kenn d'accordul ci loolu. waaw bu dee foofu la taxaw ne. question bi baaxul nag mooy forme quoi. mais loolu du question sax. doyen. mais nee na nag wutee gis-gis ma war a nekk individuel parce que moom course individuelle la gis na daal gars yi. mais loolu du question. non. parce que pour génn sa dëkk.
dem voyage dëkk ak dëkk. waaw ba pare sax daal million def ko sa man gis naa Balla Gaye mais man gis naa Balla Gaye mu daj ay coono yu métti Tapha Tine donte dëkkul géej waaye dañ na ay coono yu métti kon am na yenn question man yoo personnellement war ngaa rus di ko wax nit ñi di lay dégg. en tout cas daal nee na daal ak lu mën a xew daal coach Diabong décèle également les lacunes des deux lutteurs, Coach bi xamul les coups dara. directs Tous xamul. crochet et uppercut de Balla Gaye 2 sont dara xamoo. puissants certes Fekk bébé mais nee na ils sont xamoo dara. là waaw nee na daal ils sont là waaw nee na Balla doit travailler sa rapidité et les enseignements Tapha Tine lui Moom bu mu ñu wax lu ñu ne donne ni de direct ni de crochet, il envoie plutôt des uppercuts pour battre Balla Gaye 2. Tapha Tine doit l'attaquer, xam nga, le prendre et prendre des initiatives. Il doit diriger le combat de A à Z. Balla Gaye 2 ne doit pas changer de stratégie. En tout cas daal waaw joxe na daal joxe na gis-gisam daal. pour man amul dara pour man jugement bi man maa la wax loolu Boucar coach yow xamoo dara li nga bind fii dara baax xamoo dara yow jarul sax ñu lay invité. mais gis-gisam la wax lii du question. gis-gisam la wax. lii du question mais yow nit ku jugee dëkk ba dëkk. waaw fay génne xaalis bëri def sa yaram. waaw ku gis Tapha Tine. ku gis Balla Gaye xam ne entraîné na bu la neexee nga far fooñ. waaye ay entraîné wul. loolu non nekk ci forme la wax. nee na nekk ci forme waaw loolu say wax yow sa gis-gis bokkut a gis-gisu nit ñi. da nga bëgg a wax ne gis-gisam baaxul. xamul dara. man bébé Elton maa la wax. mais nag mën nga entraîner te doo nekk ci forme te doo nekk ci forme bu baax. booy entraîner da ngay nekk ci forme fa force mais loolu du question yow nit ñee lay déglu borom xel yi ñoo lay déglu yow daal sa bopp li ngay digal nit ñi baaxul amoo tout. doyen waaw bébé Elton waaw en tout cas dina dafa lu mu wax noonu dina dafa bett ñu bëri parce que coach Diabong spécialiste la expert la mun naa wax donc bokk naa ñi ko daan jël tout le temps si ay combats yi mag donc si wàllum xeex surtout laa ko doon jël parce que moom boxeur la woon donc am na lu mu def si boxe ak tuuti si ak judo yaakaar naa moom moo yor franc fu mu toll nii si wàllum xeex bokk na si ñu yor Modou Lo donc coach Modou Lo la aussi yoroon na fi Sa Thiès bi Sa Thiès di bëree contre Boy Niang entre autres donc coach spécialiste la si xeex man mun naa ne mun nga ma ne par exemple Balla Gaye mun na des tuuti mais Tapha Tine dafa pare sur le plan physique. Tapha Tine dafa pare waaw Tapha Tine pare Balla dinañ ko xool le jour J mais Tapha Tine dafa yàgg pare te actuellement sur le plan physique Tapha Tine 100% prêt la def. il est prêt. il est prêt à 100%. Tapha Tine il est prêt 100%. il est prêt à 100%. gis naa ko physiquement il est prêt. waaw mais ki ma gis. il est en forme. il est en forme. il est en forme. waaw kon Balla gis naa mu jël. Balla Gaye dama gis entraînement aussi il est en forme. il est en forme. waaw il est en forme gis na volume. dëmb gis naa ay images am. gis na volume. gis naa ne ñu ngi koy torturer si wàllum entraînement. am na doole aussi. am na doole léegi lu ma bëgg a xam ndax doole boobu. poids boobu dina mën a tenir pendant longtemps. man d'accord naa nga wax ay lacune ci bagarre ne kii. waaw lacune aussi lu mu wax effectivement il a raison. mais état de mais yow kii nekkul ci forme. loolu kenn du ko wax. non loolu moom. yow même ku nekkul ci forme. sax waroo ko wax. c'est ça mais en tant que coach aussi am na droit aussi wax gis-gisam ci combat bi wax gis-gisam. mais am na Boucar. Boucar am na capacité de loin. waaw. parce que loolu sama gàncax gi wala keneen ak keneen. waaw mën nga ko c'est-à-dire que boo seetaanee mbër yi. ñu filmer leen par exemple 10 à 15 minutes d'entraînement. ni ngeen noyee. ak boo entraîné boo defee 5 minutes nga gis ni ngeen noyee sa biir bi parfois xam nga parfois nga gis mbër yi jàppante. benn accrochage nga xool seen biir bi nga xool ni ñuy noyee. après tu sens que kii dafa sonn. peut-être par rapport à ces paramètres là mun nga nekk de loin xool. mais luñ mën a wax daal. ils sont prêts. physiquement. ils sont prêts. waaw Balla Gaye ay spécialistes ñoo ko yor. INSEPS. te INSEPS mënuñu la fa yor 3 mois. buñ la bàyyee nga ñëw rek. waaw buñ la bàyyee nga ñëw rek parce que xam nañ ni pare nga. physique dëgg yàlla. waaw voilà. mais booy wax booy wax Sénégal moo ko wax. pour man dafa war a retirer waat. non cette phrase parce que. non mën na juger ne par exemple. mais xam nga ils sont pas en forme parce que moom wax na. wax côté xeex côté boxe côté xeex yu dem na xëy na foofu peut-être foofu lay gisee. mais dafa war a leer. mais boo nee parce que boo fekkee damaa wax physique. non boo nee ils sont pas en forme. rek dugg nga ci aspect parce que physique. mais lu jéem lay wax léegi dafa leer. dafa wax joxe ay argument yu leer. yow li nga wax dafa leer naañ.
mais bu fekkee nit ñi da lay déglu sénégalais yëpp di la déglu ñun dun ay dof ay nit lañ nit du jugee dëkk ak dëkk dépassé xaalisam loolu supporter bi moo ko war a wax parce que am na yéene ci mbër bi moo tax mu naan diw liggéey bi wala affaire mais moom loolu warul génn ci làmmiñam mën nañ taxaw ni kii moo gën a pare man kii moo dàq lii moo dàq lii am na ci droit mais liggéey nekk ñu ci forme ñoom ñaar ñëpp loolu warul génn sa làmmiñ grand dangaa juum dara xamoo ay ca noonu demee loolu nag noonu lañu daal di jeexal li nga xamante ni tey Mara moo nekkoon revue de presse tey 100% lambo ji rek en tout cas mu nekkoon aussi rek occasion aussi wax tuuti rek si combat yi nga xamante ni ñoo nekk en lice rawatina tey weekend bi ak weekend bii nii ñu ay waay fii xel sab xol original neexal bu te am na gu Original, 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo. KPR transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.